طبيبي قريب هل سقى jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal Thiaroye-sur-Mer mbir mu metti bu doy waar moo fa am ca quartier Médina Niang Orix benn ndaw nag ab footballeur bu xariñ la kon ca la muy def ginnaaw kàddu yi ñu yëkkati ñu ni moom lañu daal di faat mi ngi amoon fukki at ak juróom benn mbir mi nag ma nga xewee ci guddi fukki fan ak ñaar jàppal ci ne fukki fan ak ñett ci weeru janvier atum 2025 bile suñu naataango yi di ñu xamal waa l'observateur ni nag kii di Abdou Faye lañu daal di faat koko faat nag xaritam la ndax ñoo bokk ca koñ ba ñu dëkk mu mel ni loolee tax na kon askan wa fa nekk jooy nañu loolu nag ki nga xam ni moom la ñu faat ndax mbir mi na mu demee foofii ca Thiaroye-sur-Mer ba mbir mi amee moom footballeur bu xarañ boobee di Abdou Faye comme nañu ko waxee rek nekk xale bu yaru nekk xale boo xam ni itam dafa rek bëgg lii di football bi ginnaaw ñu bare kon ña dëkk ak moom foofee lañu ko xamal bu ñu sukkandikoo ca ñoom ba tey suñu naataango yi di wàllu observateur di ñu xamal ni ci samedi ñoom nag jot nañu rek doon waxtaan ginnaaw bi ñu nekkee ci gox ba ca noone kii di ajaw nag moom ci la mel ni sax nag waxtaan woowee dafa mujjee jur coow ca seen biir nag tax na ñu doon bëre sax ba kii di Abdou Faye moom nag dafa daal di daan ki nga xam ni moom mooy rek rakku ajaw ca noone ca lañu rek ñibbi ci seen kër waaye ba ñu ñibbee nag moom dafa mel ni dafa wax ni kii di mag ji daal jot na jote ak ki nga xam ni rek moom mooy Abdou ba tax na ajaw mer loolu nag ba futu daal di wax ni kon moom dana fekk rek kii di rek Abdou ci mbedd ma ngir rek defanteeg moom ginnaaw ni mu def rakkam ji ñu ni nag loolee foofu la mbir mi daal di tàmbalee tax na nag moom mu daal di koy topp ba ci boutique ba mu nekkoon kii di Abdou Faye waaye nag moom Abdou xamu ci woon dara ginnaaw googee ajaw moom waajaloon na lépp ngir defanteeg moom ñu ni nag ba ñu demee ba ca guddi ga ca booru 10 heures kon ñoom ci lañu daal di daje nag ginnaaw bi ñuy wax ay waxu football di waxtaan ci mbedd mi mu mel ni foofee nag la lépp daal di tàmbale ginnaaw googe suñu nattaango yi di ñu xamal ni dafa mel ni kii nag di ajaw rek dafa dugg ci boutique bi daal di jënd paaka rek bu 100 francs la daal di jënd ci boutique bi jamono joojee nag ñoom ña nga toogoon rek di waxtaan waaye ñu ni dañoo gis ni kii di Abdou Faye dafa rek daal di tourner wane ginnaaw nag daal di dugg ci boutique bi kii di ajaw daal di ko fay fekk jamono joojee mu ni dafa rek tàllal loxo borom boutique bi jox ko rek lii di 100 francs ngir am nag lu mu jënd ndekete yow kon nag ma ngay waajal kii rek di Abdou Faye ngir daal di koy jam ñu ni nag bi boutique bi bare nit noonu ci la ko jege daal di koy jam rek ci biir bi moom nag Abdou Faye ci la daw rek daw di wutali seen kër di nag yuuxu ci mbedd mi dem rek di wax yaayam ni ko buñ ko rek dimbaliwul kon dana dee ndax dañu ko rek daal di jam ci biir bi ci noone kon ci lañu daw rek daal di koy jàppale nag yóbbu ko ca hôpital bu nekk foofee ca Thiaroye ndax la muy këpp ca deret dafa bari loolu ñu ni nag ginnaaw ay waxtu rek ba ñu ko yóbbee ca urgence moom Abdou Faye nag ci la daal di faatu ndax la mu doon këpp ca deret dafa bare kii di nag ajaw ñu ni dafa rek daw moom bi mu defee mbir mi ba pare waaye nag ñu gis ko tax na mbooloo bu bare bu takku daal di koy topp nag ba ñu ko toppee ñëpp di wax ni kon nañu ko faat ndax dafa rek daal di faat nit ginnaaw askan wa nekk foofee mer ba futu ñu ni sax mujj nañu koo jàpp ndax ñoo ngi ko jàppee ca kër kii di Abdou Faye ginnaaw bi ba mu dawee dugg foofee ndax askan wu ko fa doon fekk tax na kilifa yi sax nag jot woo rek ñi di nag policiers yi ngir ñu ñëw nag sinon bu ñu moytuwul kon nag ña fay faatu dinañu bare ndax askan wa mer nañu ba futtu ca noonee kon ca lañu dem rek daal di koy jàpp ginnaaw gi ñu ni kon placé nañu ko en garde à vue ngir rek daal di ubbi l'enquête ci mbir mi ginnaaw kon bi mu faatee kii di Abdou Faye li nga xam ni moom la ñu tuddee roqu jinne muy le coin du diable roqu jinne boobee nag Ahmed Khalifa Niass ñu ni moo ci rek daal di dugg nag production la boo xam ni da koy rek def ci série télévisée yi Ahmed Khalifa Niass mu ni nag kon day dugg ci wàllu production cinéma ginnaaw série télévisée bi nga xam ne rek kon moom la tuddee roqu jinne
muy nag étape bu njëkk wala épisode bu njëkk ci li nga xam ni moom moo soxal kon nag wàllu production boobee ñu ni kon ab benn roman la boo xam ni moo ko bind ndax scénario bi sax moo ko daal di joxe ñeel kon rek jëm ci série télévisée boobee nga xam ni mën na nag daal di uutu série yi bari yi nga xam ni mi ngi daw jamono ji mu mel ni histoire boobee dafa nekk ci diggante kenn koo xam ni kilifa gu mag la bu jugee nag ci dëkk yu ndawaan yi ak benn commissaire moom nag homme d'affaires bi daal dinay xamle ni kon ñenn ci acteurs yi ku ci mel ni Halima Gadji dana ca bokk ginnaaw rôle bi nga xam ni rek moom dafay jouer mu nag wax rek jëm ci wàllu création série boobee la ko undu ak message yi nga xam ni bëgg nañ ko fa yaatal bu ko defee ku ne gis ci sa bopp ndax jàpp nañ ni sottante xalaat la rawatina nag kon nag jëm ci li nga xam ne moom moo ñeel wàllu production cinéma bi muy nañu ko xaar ak jàmm ndax léegi rek ñu daal di koy lancé. borom njurul moom ñëpp xam nañ ko garab la goo xam ne ñun am nañ ci cabine Mbour am nañ ci cabine Touba am nañ ci cabine Dakar borom njurul 15 maladies lay faj fukki jàngoroog juróom dana faj l'impuissance sexuelle éjaculation précoce ndoxam siti hémorroïde ballonnement bët yi lëndëm biir buy metti tànk yuy xar estomac insomnie sinusite fatigue générale diabète tension prostate infection yooyu yëpp da koy dindi ba si jigéen gi nga xam ne day am perte balance ak règle douloureuse te garab bi du xeeñ li gis nga ni nga koy gisee nii du xeeñ du yàqu du def dara boo ko tegoon 4 mois du yàqu du def dara doo ko dugal ci frigo doo ko def dara te garab bi li ci gën a doy waar mooy nit mosu ko jënd te gis ci résultat